Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. lëmbe réewum Sénégal ci diggante ki nga xamante ni moo di Nogaye Kara kookee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Ndella Madior Diouf ma nga xam ne ba mu dajee ak Nogaye Kara ci kaso ba mu ngi koy xamal ni ko ñëw nga Nogaye Kara daal ni ko baal ma àq mu daal di koy baal ndekete coow la du yam foofu ñu daal di def ab rappel ci moom ak Nogaye Kara coow li fi jaar ci coowal xale yooyu nga xam ne dañ doon dee ca orphelinat ba nga xam ne moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf daf ko yoroon ba mu ko yoree itam digganteem ak Nogaye Kara daal di fay ñëw daal di filmer boobu le pépinière filmer ba mu ko filmer nag moo waral moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf ñu daal di koy tëj ci kaso bi ndax itam vidéo yi dafa viral loolu ba may xale yoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan moom Ndella Madior Diouf ñu koy toppee ci xale yooyu nga xam ne da caa defuk càggante ba ñenn ñi ñàkk seen bakkan ñenn ñi feebaroon ba sonn ay xale yu sonnoon loolu tëdd ca pépinière boobu moom la Nogaye Kara génne woon yooyu la vidéo ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf daal di cay am lu ko naqari loolu ba mu génnee ci kaso bi nag ak léegi mayul jàmm kookee nga xam ne moo di Nogaye Kara ndax itam mu ngi xam le ni Nogaye moo rey ka nga xam ne moo di waajuram wu góor allahu akbar waajuram yi nga xam ne dafa génn àdduna durant moom mu nekk ci kaso bi moom Ndella Madior Diouf ka rey nekk ka nga xam ne moo di Nogaye Kara li waral mu wax lu ni mel nee na Nogaye moom moo daal di génne yooyu la vidéo waaye itam moo wax ci wax jooju ba ñu daal di koy jàpp moom moomee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf mu daal di tëdd kaso coowal xale yooyu ca la kookee nga xamante ni moom moo di waajuram wu góor daal di génnee àdduna ba tax na mu daal di joxoñ baaraam ki nga xam ne moo di Nogaye Kara ba mu génnee ak léegi nag live bu mu def wala émission bu mu def tudd na ko ca moom Nogaye Kara ba tax na sénégalais yu bare bari naan Ndella Madior Diouf na bàyyi ka nga xam ne moo di Nogaye Kara mu wéyal ay activité am ndax itam bu dee da koo def dara sax daal dina koy baalu ndax itam ñenn ñi nee nañ bu ko génnewul woon yooyu la vidéo xañ na sax li xew du xew ba ñu bare bari xam moom moomee nga xam Ndella Madior Diouf la nga xamante ne moom la yoree xale yooyu ca pépinière ba tax na nag itam moom Ndella Madior Diouf mayul jàmm benn yoon ko kee nga xam ne moo di Nogaye Kara coow li daal di bari ci réseau yi ku ci nekk di ca yëy yàbbi kenn ku nekk ci sénégalais yi nag naan moom moomee nga xamante ne moo di Ndella Madior Diouf na bàyyi Nogaye Kara tout tranquille ndax itam Ndella gannaaw ba mu ko joxoñee baaraam ba noppi daf ko tuumaal nee na justice daf ko war a topp ci ginnaaw moom moomee nga xam ne moo di Nogaye moo daal di génne yi la vidéo ak yooyu les photos yi nga xamante ne moom la vidéo woon ca pépinière ba daal di koy publier ci page TikTok am ba tax na vidéo yi daal di viral loolu ñu daal di koy jàpp moom Nogaye Kara daal di nay nag def ab sortie bu doy waar waaye itam def ab live bu daw yaram di xam le ni moom moomee di Nogaye dafa nekk koo xam ne daal njaayam moom la daal di yaakaar ngir dimbali ci kak ne moo di waajuram bu góor moom Nogaye Kara yaakaarul fenn fu du ci réseau yi nga xam ne fa la nekk di jaay kon itam tey Ndella Madior bu daal di génnee daal di koy joxoñ ba noppi itam di xam le ni moo rey ka nga xam ne moo di waajuram du ko neex benn yoon ndax bu ko tuumaalee lu tol noonu sénégalais yëpp daal di koy déggandoo ba noppi itam daal di koy gisandoo ba yëkkati yile kàddu di ko jëmale ngir daal di koy yéene la nga xam ne moo di kaso nee na moom moomee nga xam ne moo di Nogaye Kara deful waaye itam yóbbul te nun ci lu ni mel moom bañ dajee foofee nga xam ne moo di ca prison ba moom Nogaye daal dina koy baalu àq ba noppi itam chaque jour que jëfee mu fay dem ba noppi itam doon ko jëndal la nga xam ne moo di boisson ngir moom moomee nga xamante ne moo di Ndella Madior daal di koy baal ci vidéo ya nga xam ne viraloon na ba Ndella daal di koy baaloon nee na nag foogoon na wax jooju daal dinay yem fa nga xamante ni moo di ca kaso ba te bu génnee dootu ca yëy yàbbi ndekete moom Ndella Madior mu nga jël wax jooju daal di koy lañ ci di xaar daal di génn ngir def ci ay révélation yëkkati kàddu yu ñu mel daal di ko koy jëmale moom Nogaye Kara Nogaye itam di ñaan mu daal di koy bàyyi ndax itam liggéeyam bii la am bu ko fexee bañ tëj ko ci kaso bi dina ko tooñ loolu waaye itam dina tooñaale ko kee nga xam ne moo di waajuram mu góor bi nga xam ne yaakaarul ku dul moom mooy daw di ko indil ba tax na bu taxee ñu daal di koy jël dugal ko ci kaso bi dina ko naqari lool moom Nogaye Kara itam mu ngay wéyalaat di wax ni moom Ndella Madior baalu woon na ko ba mu baal ko waaye itam réseau yi foo tourné ku ci nekk di ca yëy yàbbi ñenn ci sénégalais yi nag nee nañ ko dangaa foogoon ni boo waxee lu ni mel dañuy jàpp ka nga xam ne moo di Nogaye Kara Nogaye Kara nag deful lu dul dimbali yooyu le xale yi nga xam ne dañoo nekkoon dans le danger maanaam daal xale yu soxla woon la nga xam ne moo di aide moom la daal di dimbali ci bile vidéo bu publié wul woon yooyu le vidéo xañ na xale yooyu situation yi nga xam ne ca lañ nekk kenn du ko xam ba tax na xañ ñu baree bari ñu ngi taxaw ci réseau yi écarté di défendre ki nga xamante ne moo di Nogaye Kara moom Nogaye Kara moomee nga xam ne nag dafa nekk koo xam ne dafa ràññeeku lool ci réseau yi gannaaw nag ba mu amee coow ci réseaux sociaux yi ba ñu daal di koy tëj moom ak ka nga xamante ne actuellement moom la ñuy toppee borom ñaari tur yi di kookee nga xam ne moo di Zal Mbaye mu ngi ca kaso ba léegi ndax itam ñu ngi koy toppee mbiri ñaari tur yi moom Nogaye Kara itam ñu daal di koy toppee ñoom ñaar ñëpp ñu toppee woon leen loolee nga xamante ni moom moo di diffamation ba daal di leen di tëj ay weer gannaaw ba mu génnee ak léegi nag Nogaye mu ngay doxal la nga xam ne moo di yoon waaye itam ci réseau yi wax
waxatul benn yoon loo xamante ni mënees nañ ko caa woowee moom moomee nga xam ne daal moo di Ndella Madior Diouf daal di nay mer lool gannaaw vidéo yooyu nag itam ba mu waxee ba noppi sénégalais yi ñenn ñi daal di taal seeni panel di def seeni live di ko xamal ni ko yow moomee nga xam ne yaa di Ndella Madior Diouf yow yaa juum ba tax na waroo wax lu ni mel ndax itam boo taxawee tuumaal ki nga xam ne moo di Nogay Kara daal ni dafa rey ka nga xam ne moo di sa waajuru góor dafay daal di yéeme lool ndax itam bu fekkee ni sa papa dafa feebar ba daal di génn àdduna nekkul ni Nogay moo ko rey waaye itam nekkul ni li nga dugg kaso moo ko rey ñenn ñi tam daan nañ cee am ay jiixi jaaxa gannaaw moom moomee nga xamante ni moo di Nogay Kara daal ba mu génnee ca live boobu jooy métti ba noppi tam def ay révélation xam le ni daal deful waaye tamit la nga xamante ne moom la ko Ndella Madior daal di jiiñ ba noppi tam di ko ca topp nekk na lu yéeme lool naan moo rey ko kee nga xam ne moo di papaam yéeme na daal gannaaw ba mu génnee kaso léegi moom Ndella Madior Diouf bëtam waaye teggiwu ko benn yoon ci ki nga xam ne moo di Nogay Kara waaye tam saay bu defee émission dana ko ca tudd laaxaale ko ca Nogay Kara nag looloo bokkoon ci li nga xam ne njàqare bu rëy la ko daal di tekk ndax Nogay dafa ragal benn yoon ñu daal di koy jël woo ko ca la nga xam ne moo di ca mbiri yoon ndax nee na moom actuellement mu ngay doxal waaye tam mu ngay wéy lépp loo xamante ni daf koy tàqale yoon ba tax na du ca dem benn yoon moom moomee nga xam ne daal mooy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf di fi ko ràññeeku lool moom Ndella moomee nga xam ne Sénégal kenn dootu ko fi laajte moom daal moo amoon ay problème ak ki nga xam ne moo di Nogay Kara gannaaw kaddu ya nga xamante ni daal dina koy yëkkati di ko jagleel Nogay Kara daal jéggalu na ko ca kaso ba ginnaaw loolu ak léegi daal foo tourné ci réseau yi ñu ngay gis ñuy waxtaanee lu ni mel mu nekk mbir mu doy waa kookee nga xamante ni moo di Samba nag nekkoon am marocain bu daal di siiw lool fii ci réewum Sénégal gannaaw ba mu ñàkkee loolee nga xam ne moo di bakkanam fameem nag daal di nañuy yëkkati ay kaddu def ay révélation jëmale ko ci génnuk àdduna influenceur boobee nga xamante ni moo di Samba nag itam gannaaw loolee nga xamante ni moo di décembre bu métti bi nga xam ne sénégalais yu bare bari ñu ngi ko doon naqalu waaye ku ci nekk ci sénégalais yi am nga ca lu la métti lool moom moomee nga xam ne moo di Samba dafa demoon nag ci ab compétition gannaaw loolee nga xam ne moom lay def di mannequinat di ku ràññeeku lool nag ci milieu bi moom Samba gannaaw loolu nag dafa demoon defi la nga xam ne moo di ab concours nee nañ bi mu yeggee ci bile compétition bi mu commencé wax daal la mel ni comme genre ngelaw lu ko daal di dugg nee na ki mu ànd sax daal di ko arrêté waaye ku ko xam ko ci gëm boppam waaye tam ku ko xam ko ci li nga xamante ni moom moo di engouement ci li jëm ci wàllum liggéeyam moo tax Samba ni ko déedéet duma dellu ginnaaw benn yoon ci la wéyalee lu ni mel moom Samba ci la ko li ko dal daal di dal ci seen boobu mu daal di ñibbisi bi mu ñibbisee nag nee nañ loolee nga xamante ni moo di feebar ba daal di koy sonal ba ñu yóbbu ko ca l'hôpital boobu nag mu nekk fa dans le coma maanaam daal nekkoon na ci fan yoo xam ne kenn mënu ko woon a gis waaye kenn amul woon ci moom accès sëram boobu doon témoigner ci feebaru Samba ba xam la ni daal Samba da doon nelaw rek te way yeewu te itamit ba mu jékkee-jékki daal di réagir ñoom seen xel xawoon na dal ci moom moomee nga xam ne moo di Samba ngir mën naa jóg waaye tamit moom Samba ca la daal di jaaree ñàkk ba kanam mbokkam yëpp itam ñu ngay joxoñ baaraam compétition ba nga xam ne daal dina fay demoon compétition ba daal ba mu fa jógee moom Samba ca la jëlee la nga xam ne moo di boobu la wéré di ci biir boobu la wéré di tamit ca la loolee nga xamante ne moo di feebar bu métti boobu dalee ko mu daal di wuyal la nga xamante ne moo di ci hôpital ba yàgg na fa lool ca la daal di jaaree ñàkk loolee nga xam ne moo di bakkanam Samba nag mu nga dëkkoon foofee nga xam ne moo di ca Lac Rose mu nga entré woon nag foofee nga xam ne moo di ca principal feebar bu méttee métti daal di yàgg la waaye tam nee na ba mu demee fa nga xamante ne moo di ca l'hôpital ba sërëm ba daal mu ngay xam le ni ki doon faj Samba daal daan di ko lii du feebaru hôpital feebaru olof la mu yéeme daal ba yegg ca lool ca moom moomee nga xam ne ab influenceur sénégalais bien aimé la gannaaw ba mu génnee àdduna ak léegi nag ñu baree bari ci réseau yi ñu ngi doon yëkkati la nga xam ne moo di seeni discussion di ko posté waaye tam di partager yooyu la waxtaan mu mel ni demuk Samba dafa métti ñu baree bari waaye tam dafa bette loolee nga xamante ne ab sensibilisation la daal ñu ngi ko cay amal ndax itam ñu ngay xam le ne xale yi nga xamante ne dañoo nekk sur le toit nekk ay influenceur bien aimé nañ leen bàyyi xel rawatina nag seeni mbokk moom Samba ba muy dem ci bile compétition mel na ni ay mbokkam yëguñu ko benn yoon la ko daal nag mu ngi ko dalee fa nga xamante ni fa la demoon ngir compétir mu nekkoon am mannequin bu daal di siw lool fii ci réewum Sénégal moom Samba loolu ko daal di dal daal ay sëram waaye tam kookee nga xam ne moo di waajuram mu jigéen di yaayam naqar gu rëy la ca daal di àndal ci témoignage daal mu ngay xam le ni Samba dafa demoon ngir wutal la nga xam ne moo di ab compétition ba bakka di cay rot muy lu yéeme di lu méttee métti ci xale bu góor boobee nga xam ne ab influenceur sénégalais bien aimé la lu ni mel daal di dal ci kawam moom moomee nga xamante ni nag moo di sëram révélation yam ca def daal mooy que ni Samba lañu ko def ñu ngi ko defee ci compétition ba nga xam ne moom la demoon wutali maanaam daal ba mu demee di compétir daal ca la ko daal di dalee ba tax na ay mbokkam waaye tam ñooñee nga xam ne ay xaritam la ñoom ñëpp a ca am lu leen naqari lool Samba daal dinay génn àdduna gannaaw feebar ba nga xam ne daal dina koy daloon waajuram yeeg ay mbokkam am di jàmmam ñu ngi wax daal ku ci nekk yaa ngi ca yëkkati la nga xam ne moo di say kàddu di ko jëmale ci li jëm ci wàllu woowu doy na waa daal ba yegg ca lool gannaaw loolu ba léegi sénégalais yu baree bari daal gëmuñu ni Samba dee na am na ñoo xamante ni sax ci réseau yi mënaguñoo jàpp ni ki nga xamante ni moo di Samba daal dee na ndax itam deewu Samba daf leen a bett lool ba noppi itam daal di yóbbu lu baree bari si ñoom Samba nag itam dafa nekkoon ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal Samba tamit ñëpp di ko bàyyi xel ci li jëm ci wàllu woowee nga
xamante ni moo di wàllu mannequinat mu daal di génn àdduna ci anam yu ni mel tax na sénégalais yu bare bari ànd ci ak njàqare Samba daal dem na noonu lañ ko mën a jàppee gannaaw génn àdduna xale boobee nga xam ne dafa nekkoon ku ràññeeku lool nekk am mannequin boo xam ne daal daan nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci réewum Sénégal ñu ngay delluwaat itam ñu bare bari ci réseau yi di def ay vidéo ñenn ñaa ngi koy live ngir daal di wax ni képp koo xam ne da ngay yëngu ci wàllu woowu ñu daal di lay sàmm ba noppi itam ñu bàyyi la xel rawatina ñi nga xam ne ñoo di say waajur buñ la bàyyee xel bu baax a baax wutal la ay ñaan ak i muslaay mën na laa jàmmal ci lu bare bari ndax sëru Samba bi mu ngay xam le ni ñoom takku ñu naanu ñu waaye Samba daaw wut ay muslaay noonu la daan wëyee ci ay activité waaye itam ci toile bi ba li nu mel daal di dal ci kawam feebar bu yéeme ba mu dalee ci kawam itam fa la daal di jaaree daal di ñàkk bakkanam muy mu lu méttee métti mu nekk ab jeune bu daal di ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal rawatina ci li jëm ci wàllu woowee nga xamante ne moo di wàllu mannequinat waaye itam nekkoon ab influenceur bien aimé ñu koy gis muy ànd ak ay influenceur di leen fréquenté mu nekk koo xam ne daal ràññeeku woon na lool moo daal di génn àdduna muy lu méttee métti mu nekk Samba mannequin bu mag boobee nga xam ne dafa ràññeeku woon lool génn àdduna muy lu méttee métti dal ci kaw sénégalais yi waaye dal ci kaw képp koo xam ne xarit am di jàmm nga waaye itam ab wëllaleem nga woon ñu ngi koy jaal ñëpp ba noppi itam di leen ko mastaw. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.